hadisi ga weka lo leer fi amone te leer te no tu leer sallallahu alaihi wasallam wa ngamu te de la wa amone te do ko yor o leer ga e tu leer yo ci Allah Isa te sayyidina Muhammad lo te na nak fi amone te leeru faade ba ñoo be amone ka de won te da do na de ande wa amone ka ti jiru asa lafu tu leer sallallahu alaihi wasallam te ciu ayona ci Allah Isa te amone te leeru atodi mu'jizatu baadu agante no geno o jango Musa den ko ko to le sallallahu alaihi wasallam den bakatu ke angore ete def mu'jizatu o don mola atal fangano tek sutto fangol da atal fudud mole ka angore den def ko fanwa ka den balona fangol ko ya garadul foppo alu ale ko de telefate da de angore den def ci Allah Yunusa ya terekna kamlikna da den moy la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da barkel sallallahu alaihi wasallam la togul da de ti adam ako malate tutel malama atana ya tilai rabbana wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunna minal khasirin sallallahu alaihi wasallam ko kunde da de ti ako ya iblis la yenay sujotani adama adal ko fada kayo de lay malaka kay sujoti de sujotana adama da de lay subhanaka la ilaha lana illa ma khalaqtana innaka antal alimul hakim sallallahu alaihi wasallam ko tunde ke khalifatul haji Muhammad kene koy karole kaate tazaradu bil tiba tikadi he wa jum wa anta zuka ko nduluñ Allah subhanahu bi andona yeden def du leer waade zalal ba'd min sifatika fihim no we andona yeden def du leer wa ondi ko nduluñ rek o du leer jamuno ke andona yeden ko faaxola aref ci ko musuka adal fa deno ci ondi rek den fop inal ko yey mo na den du leer sallallahu alaihi wasallam de te fawhumu te o ko def na dem do du leer yene an tumul te o xanna de o xora rek na o le sallallahu alaihi wasallam wa anta zukahu ten je jarate ene taw ñaara fadanga